Alhamdulillah rabbil alamin. Bagaimana? Yusuf mau juga? Mau juga? Dia kamu nuntut? Oh, ya aku ya. Kamu dus? Ya aku duduk dus. Kue lek kayak mana? Kamu lama rumah lek? Iya, kue kolgi, kue lek doa. No, no, bama, bama kerde per lalek. Kerde kayak orang ada apa Erbi? Biu, biu, kau kamera dengar, ya orang nggak mau beli sama Diamond. Am please mendama aku mau sama dia. Lah mau tak beli kamu mau bulu parkaan. Pas ke daw pru pun siap telefon aku loh har. Ya ada yang mau. Ah wah boy. Iya kan. Nang ada yang nak. Santai aja. Jangan si jambu bah. Wei mana si jambu. Mana kamu lama mau majakal. Bangga dek kecil kiri badai. Kau mau satu. Hah? Si dam dam. No tu dia. Wow malah jaga euro perum miliari. Jaga euro. Wow. Ah jaga euro wai. Euro euro wai konde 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 lah orang kenyi euro. Telo ci xamul man dama paré pour jappalé la yow man mi da ngay kaf wala da ngay nek ci ay tiaxar wala ci deug nga nek n'est pas man dama la nduru fatou waré wala dama la nduru kiné lam wala qu'est-ce qui se passe ah xaw nga ma dox fatou waré tout waye orobé ma ci jaxar waaw te djel na décision pour jappalé la gor man mi waaw parce que man ni nga séné awma problème ando yoy comme tay ci genre yé yoy dama bëgg di jappalé xam nga parce que kenn ku ne xamna ne doole yamul ah ay deg manam yow ci social ngay dox wala deug la sak ane dama ko ran def la ngay xat dem park an ñok bu soon mu bañ ah sak yu ma park an mu bañ te mom mom ko rangement sam baga yeuf suba la ma waxo leg xam luñu def man ak yow suba ci suba tem indi say bagage mu ma yob la park an parce que man ak yow ren keur gi duñ ko bok xam lu mom ya fa nak ma yob waaw man ak yow ren keur gi duñ ko bok no dia dayo dayo dang may sonol quoi pam tok pam tok ñu ko ma dayo bo dem parkan man ma dem parkan no do ma tek do dem ne tok do fi la motax ma fi tok ma xam ñu wé ko heure bi kuy day heure bi day woro walé kama la dama non day sa ah xam mo wuyo wo ya ko wax leg yaan ku dug fi rek day mo tax ya ko wax rek mo ko ya ko wax yaan ku dug fi lay day en tout cas len jaxal na ma yow nga wara day yow est ce yaangi calculer bo agge ba tok ni nga wara toge yip yang koy science parce que xamna na man do xalat comme boy day no toge ak sa tanki ci kaw kaw lay fete sa bobu souf ci bobu ya ga tax bo xole ni sama xarit bi ni ndaysan dem ci yalla ci asan asan waw ko yoy yeb dama ko dan defal bamu genn bamu laq ah ay wa yalla nako yalla yeureum way yalla nako yalla yeureum waw kon asan dang ko defal bamu gañ waw ah kon ko nek man jar na nga may defal kon damay ragal ñak sama bakkan de ta yalla jeeleguma dundu lo fekke non det mais xam nga ñun rayu ñu yalla moy ray ah yalla moy ray waye ko yow xam nga amna ben ki wo xamanteni kumu way nga genn aduna ba bokko ci ñooñu non même pas nañ kon bax mais yow nak mom parna pour jappal la ci koru ren gi ni ah boko defé de def li gën inshallah nak man mi di wax ak yow ni am miskin la faqir la aw ma dara ben yere bi mom la am mom lay sol bu ma dimbalé nak ma jël lolou amul ben problème ina la jappalé waw parce que bo xolé ni man ala xam jaay mi nek ci kër gi ma ng mom mom moy lolou xam nga rek financière webé ma jox ko sama xaaliss dem lañu sék ma ng mom koku nak ala xam jaay mom ngay wax sama mag la dugu dugu kel di astaghfirullah ma ngi joom sax ngarale baxut woy koku bu la nexé sax bu ko fayati kër gi mag momako bok waye loko fay mom dakoy lek man duma ci seen lo nga fogg ni yoon la yaram dawna ah yaram dawna ma ngi ni ñaari dom la am goor ak ku jigeen kenn ku goor gi mom mo mënul dara mo ko tank mu wër sax mënu ko waxuma la ki gene di joxe ku jigeen ki jigeen la ñaanal nako yalla mu am jëkkeur di keur ju baax bo xamanteni dinañu mëna yor sax ah yalla baax na mëna am jëkkeur ju melni jago euro da da yalla jexul waye nak jago euro man bala mala xam li ngay wax ni dama ka gis de degu li mala wax quarteran gi ni ah du ginar lañu ray wa du mala rayal ginar mala yewal xar mu wex tal allahu akbar ben mer jago euro man est ce que ay way lolou li de mom bu le deug mom ko bu lu jaxle way man neex nakari na jappale de xolal nak la won daw mo ngi fi bare nde da war neex sama neex mom so yonne ko ci do wor duma wor da war neex kay comme yow ngay ngi ko da nga day kay
dox mu serie nga kay kay jagisil ha do sang ken nga de kay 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 ay sonal rek lolou bu mu jom kaw dama ni yaay bu ñu yëk bu kenn yëk ba paré ñu ci ginnaw yor na njurni xam nga njurni yaang may jëw jënd nak ay bu lu wax yor na njurni ñoor ma tibal legi tuti nga lay comprendre kay waro e dama wote ya bon no yow nga lek yow Nek bok. Nek nante nek. Oh, me nyoy bok. No, man nek man lek man man kis mo ko. Yung man lek nga boy ma sam papa. Mu nye fen nak. Ki mo mu ne dur. Day rek dur. Bu de sam papa nye mu ne dawot. Sam papa de me mu lek ci gesture rew bi. Bu ndogo bi pare mu bokko mi. Ki may do wara. Ci ban côté. Samay bëgg bëgg da bari de. Ba mu nga ma fajal. Pierre do tama. Hah? Man ko yow do tama tamit duma tama de way ñaari boor wa fune lañ may tegge wa deggul mo wax la fi rek bu fekke mën nga ma jappalé jappalé mo ta yalla tax bul ma nax buluma la wax man la ndag euro capitaine bi man la xalé jigéen di wër man may ki lay jappalé père lool bu ci am xel ñaar ah entreprise bu mag bi nek ci ginnaw man mako mom mais dama ko doon neub ci ginnaw fan ci ruq bi ni bo jadé en face parce que ala xam jaay damay bañ mu xamal ma parce que luyas nañ ci ak mak mom wa kon cek len lu yax rek mak yow kay liñ cek nañ ko li jëndi moy liñ ma bëgga defal defal mako rek mais dina la ko defal lu amul problème man dama jappale ay miskil